ñu ñëw feddali di la wax nag ci xaaj Maxtaar mi nga dollil nu ko ñaan ndax nag wax dëgg yàlla ci njaboot yi ngi ñu mën a compter ci ñoom la ci ñeme jàmbaar ñeme risque te lépp nag mu teg ko ci wóolu li mu bokk ak li mu doon ndax boo waxee ak moom ni ko waaw lii te nga bàyyi mun la déedéet man boo ci xasee tudd Serigne Abdoul Aziz Al Amin rek man jeex na kuy dellu ginnaaw yaay dellu ginnaaw waaye man dootuma dellu ginnaaw mu gëm ko wóolu ko tabaarakallaahu suñu wayjur yi daan na wax ni Maxtaar dama réccu li tax ma yéex koo xam ndax jàpp naa bu ma ko teeloon a xam bëri na lu may def ndànk damay foncé waaw kon nag ñun ñi yéen ñi nekk ak moom booy woo rek ngeen xam ne lu ngeen ñeme te wóolu ko bu ngeen ko ci soobee incha allah moom day dem ba jeex ndax loolu la xam loolu la gëm nag nga ñaanalal nu ko tabaarakallaahu taxawaayam ci xadara bi taxawaayam ci kër gi ci mission bi yal na yàlla jàppale ko mu mottali ko te ànd koog mbokkam yu baax yi papa dañu mënul woon wax rek waaye xam nga ni lii suñu Baay Maxtaar wax ñëpp